ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. waaye mbokk yi li may wax ñépp a ko xam fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi gis naa ko càmbar ko bu nekk loola du diine leneen la nag diine xamu ci dara day xaar ba loola ñëw ne ko àtte ma mun ñoo tax nit ñi bàyyi ko waaye kuy tudd Seexul Xadim di tudd lislaam su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko Seexul Xadim musu koo dund te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom moo bind ci ay téeréem ne soo junjee boroom xel mu gàtt te xamut na nga jaar ca digg ba wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana laa yafhamu talwiixan yufiid su fekkee nit ki dafa sàgganu nga ne ko waaw sëriñ bi tubéy ñaata bouton lay am mu ne xam-xamaaral nga ne ko tubéy bu amul ay bouton yet ñoor gi li muy doon ci tisi bi ñëwee tubéy yi lay doon wala ak mees gi ñuy def ci làmp yi lay doon mu ne xam-xamaaral xamul li nga koy wax sañ ngaa jaar ci digg ba ne ko yaa ngi sàgganu nit ñi loolu mbirum Sëriñ Tuubaa bu fekkoonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon te ñu di ko tuddee islam jullit ñi jaayanteeg xaj Aïcha radiyallahu anha yonent bi nee na ku dul yonent bi moo la gën a dégg diine li mu mokkal ci xadis ñi si gën a mokkal ñi si gën a bari la mokkal ci la moom ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar ma gën koo jegeel si junjoon na keroo ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñu jaayante si Mudu Mustafa te soxna Fat ja nekk fi juumuñ woon de seen tànk dañ ko tegoon ci sunna njuumte loolu xanaa war a seen na ko mën a dabaatal bi sëñ Fall bi sëñ Mudu Mustafa jógee sëñ Fallu murid jaayante sëñ Fall te sëñ Fallu ni soxna Fat ja mage sëñ Mudu Mustafa la ko mage xanaa kon murid dañoo juumoon foofa sëñ Fallu moo fa jëkk a jóge soxna Fat ja kon bi ñu jaayanteeg sëñ Blaat soxna Fat ja mi ngi fi woon te soxna Fat ja moom magante wut ak sëñ Blaat lim ko magee ëpp na ñaar fukki at lu tax jaayante wu ñoom dañoo tegoon seen tànk ci sunna ndax sëñ Abdou Khadir mi ñu defoon imaam bi fi sëñ Fallu jógee bi fi sëñ Blaat jógee imaamam nga moo xilaafa ga la boole nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi sëñ Blaat nekkee ak soxna Muslim soxna Astu Gaawaan moom ma kon sëñ Blaat waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam xanaa mu ni sa tuumaal ne dañoo juumoon moo ne ñoom de bi fi jógee itam seen doom yu jigéen ya dañoo yem te ñañ leen dénkoon ba tey jii ay gone yu jigéen lañ leen di jox ñu di leen yar lu waan waaye góor gu dem di jaayanteeg jigéen doonte doomi Seexul Xadim la murid yi teg seen tànk sunna yépp mosuñu koo def. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne